أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokku jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di dellu siwaat ak yéen ci seen ñetteelu numéro ci tafsir bi ñu sumb muy tafsiru suratul fatiha insha allahu taala ni ñu ko defe woon démb ci basmala bismillahi arrahmani arrahim. tey nag ñu war a jëlaat leneen ci saar bi te mooy li ci topp alhamdulillahi rabbil alamin. xam naa nag comme lii nag moom mooy tàmbali ma fatiha daanaka ndax bismillahi rahmaani rahim fépp la bokk. saar booy tàmbali rek da nga wax bismillahi rahmaani rahim. te ñiy firi itam suñu duggee benn saar danañ wax bismillahi rahmaani rahim danañ ko firi ba noppi door a dugg ci saar booba. kon dafa mel ne mën nañoo jàpp ne ñu ngi door a dugg ci fatiha ndax ci alhamdulillahi rabbil alamin gi moo ibbi mbir mi dëgg-dëgg. te waxoon nañ ne fatiha moo tënk lépp li nga xam ne alquran indi na ko. kon te ñu waxoon ne lu jëm ci wàllu tawxiid ak màggal yàlla lépp ci alhamdulillahi gi la tàmbalee. kon alhamdulilah mënul neex deret. moo tax sunu firim tay mi yëpp ci alhamdulillahi lañ ko bëgg a tënk. waaye jàpp naa ne sax ci alhamdu gi kese lay mën a nekk. su ko defee lillahi gi rabbil alamina bàyyi ba suba insha allahu taala ndax xëy na waxtu wi du ko mate insha allah. su ko defee mbir mu nekk te wax nañ ne li nga xam ne mooy alquran kaamil bi yëpp wax la joo xam ne yàlla daf koo yónnee jaam ji daf ñu ko yónnee. bim ñu ko yónnee kon bëgg nañu comprendre lim bëgg a wax lan la. wax ju am solo ju nekk nag joo xam ne maanaam ki nga koy jox mosu koo dégg faw nga am loo ko laytaayale. laytaay boobu nag mooy mën a def ne soo xëyee soo demee ba ci kanam ba ci biir wax ji nga bëgg koo digal wala nga bëgg koo tere fekk ne terrain bi maanaam bay nga ko ba mu set wecc ba mu neex a bay. su ko defee nga xam ne loo ca jaarale ci ay ndigal ak ay tere nit ki man koo taawu wala man koo recevoir. wante su fekkee ne dañoo tëb rek daat lay xamle liñ la war a xamle maanaam ndigal yéeg tere yi tàmbalee daati wàcc sa kaw directement ci saa si nit ki du àttan loolu pour man koo jëfe wala mu mën koo bàyyi. comme nag téere bi lépp ay ndigal a ngi ci ay tere ngi ci ay àtte ngi ci ak yépp a ngi ci. kon faw mu am lu lay taayal téere bi ci boppam loo xam ne moom mooy tegtale la ca biir ba noppi mën a faram-fàcceel nit ki li nga xam ne moom lañ bëgg ci moom ca kanam bu liiree lettre bi. alquran nag noonu mu nekkee lettre kon nañ jàpp ne fatiha mooy li nga xam ne moom mooy introduction lettre bi maanaam fi wax ji di tàmbalee. nit ki su liiree loolu avant muy liir la ca biir a biir sax war naa xam la ca biir a biir lu mel nan la moo fa nekk ndax loola danañ ko junj ci tàmbalima lettre. ñi yàgg bind ay demande ak ay kii ak yooyu boo tàmbalee da nga xam demande lan la wala wax ji waxu lan la. yàlla nag subhanahu wa taala ba bëggee gaa yi comprendre lettre am bi rek dafa jël suuratul fatiha bi mu def ko saar bi njëkk ci saar yi. boo ibbee téere bi moom ngay njëkk a jàng mu daat cey wone nag cosaani
yi nga xam ne moom mooy yar bakkan ci ni bakkan war a déeyonte ak nit ni mu war a déeyonte ak boroomam subhanahu wa taala mooy déeyonte bi mi ngi tàmbalee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siraat al mustaqim siraat loolu yëpp yow yaa ngi wax ak sa boroom ndax baatu iyyaka ngay jëfandikoo te iyyaka mooy ngay wax ak koo xam ne moom nga jàkkaar lool waaw iyyaka ka googu mooy mi ngi fi taxaw maanaam kooku ngay waxal yéen a ngi jàkkaarloo loolu la ñu tuddee munaajaat moo tax bokk na ci turu fatiha yi turu saar bi bokk na ci ay turam suuratul munaajaat nit ki nan lay déeyonte ak boromam nan lay jàppee boromam waaye nan lay waxee ak boromam ak lan la ñu war a waxante ak nan la ko war a tëggee waxin wi yooyu dafa mel ne saar bi dafa ñëw ngir jàngal la kan mooy yàlla et puis lan la bëgg ci yow boo bëggee wax ak moom tamit nan ngay waxee ak moom ci diggante iyyaka na'budu ci foofu mbir yi tàmbalee am nañ ci juróom benn mbir yoo xam ne ay cosaan la ci yu war a sax ci nit ki loolu bu saxee te Fatiha moo koy jàngale su demee ba ci biir dootul am problème moom doomu aadama bi mbir yooyu li ci jiitu mooy dañ gi nit ki war a dañ ci lépp luy bokkaale borom bi subhanahu wa taala ak jaamu keneen ku dul yàlla loolu ci biir Fatiha lay nit ki di dañee ci loolu tàmbalima lettre bi ci lay dañee ci loolu mooy baat bi muy wax yàlla ne ko iyyaka na'budu li muy tekki moo di ne ñun jaam ñi yow képp la ñuy jaamu xam nga loolu c'est-à-dire mënuñoo jaamu leneen wala keneen ku dul yow loolu maanaam dafa jël affaire bi yamale ko ci yàlla kese kooku sëriñ du dugg yonent du dugg malaaka du dugg maanaam cadre bii nga xam ne fii laa teg sama borom kooku kenn du fa yegg loolu dafa war a nit ki daf koo war a jàngee ci Fatiha gëmee ko ci Fatiha laata sax mu dugg ci beneen nga xam ne Fatiha kese buñ ci yemoon lépp dafa war a jekk iyyaka na'budu loolu mooy bu njëkk ba nit ki njëkk a jàngee ñaareelu mbir bi nit ki di jàngee ci Fatiha te mooy déeyante bi muy déeyante ak boromam dana dem ba amee ca ak set wecc ci lépp loo xam ne mooy xalaat yi mën a doylu wëlis yàlla maanaam nit ki moom dafa war a gëm ne yàlla kay moom moo doylu wëlis mbindeef yi waaye mbindeef yi doylu wuñ wëlis seen borom maanaam mbindeef bi dafa soxlaal yàlla ci minute bu nekk tiers bu nekk yàlla nag soxlaalul kenn dara loolu nit ki ci Fatiha la koy jàngee ba mokkal ko door dem ci leneen loolu mooy baat bi mu koy wax ne ko wa iyyaka nasta'inu maanaam ñun mënuñoo def lenn lu dul ne ci yow la ñuy sukkandiku te mënuñoo sukkandiku ci keneen tamit yow kese la ñuy sukkandiku loolu faw nit ki loola leer ci bopp bi balaa muy dugg ci leneen iyyaka nasta'in mooy la sëñ Abbas doon wax ca wala falam ba ne yàlla moo doylu wëlis keneen te ñépp soxla daw jëm ci moom kenn la moo di yàlla waaw yàlla rek moo am jikko jooju doylu wëlis keneen soxlawul yëfi keneen te ñépp soxla daw jëm ci moom kooku moom kenn la moo di yàlla yaa ngi dégg su ko defee mooy tolloog la yàlla wax ne yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid ñaara ngoog ñetteel bi nit di jàngee ci biir Fatiha laata mu koy génn mooy xemmeem gi muy xemmeem ci aw ci yoon wi baax te
loola mu xam ne loola doyu ci boppam faaw dañ ko ci jaarale foofa ca lay dem ba mokkal ihdina siraatal mustaqim ñaan yàlla mu jaarale ko ci yoon wi jub yoon wi jub nag xam nga yoon wi jub du tëli national bu kii wala ñu ne route nationale bu Dakar wala tëli Thiès wala diggante Mbuur ak nangam yoon wi du tali bu ñuy gis nii di ko kii kon yoon wi maanawi la maanaam loo xam ne kojuk xel la kon loola ku koy ñaan rek yaa ngi ñaan xam-xam ndax xam-xam mooy awale ci yoon wii ñuy ñaan kon nit ki soxla na xam-xam fii yooyu yëpp fii la koy lijjantee nag ñeenteelu mbir bi mooy ne am xemmem téef lool ci roy gaa yu baax ya ñi mos a jaar ci yoon wi yàlla bëgg ñëpp nga fonk leen et puis di aw ci seen jaar-jaar loola mooy ñëw ci iyyaka na'budu mooy ñëw ci sirata alladina an'amta alayhim yaa ngi dégg juróomeelu mbir bi mooy am xel mu tëju lool ci yàlla naa mucc ci réer gi nga xam ne moom moo dab ñenn ñi te réer googu ñu dafa leer naññ ci ñoom ñu lànk ne ci yoon wu dëng woowa la ñuy jaar ba yàlla far leen a mere nga am kiiwub tiitaange yàlla bu ma fa jaar yàlla bu ma bokk ci ñoom yàlla bu ma bokk ci ñoom di ko ñaan loolu mooy xeyril maxdubi alayhim nooneet ngay amee juróom-benneel bi mooy am xel mu tëju ci yàlla naa mucc ci samay xalaat mucc ci am jaxasoog ay lënt yoo xam ne dafa mel ni dëgg te du dëgg ba ma sànku jaar ci yoon wi yàlla bëggul loolu mooy wala daalin lii nit ki da koy jàng ci déeyonte bi nga xam ne moom la war a déeyonte ak boromam déeyonte bi muy déeyonte ak boromam ci fatiha juróom benn yi yépp daf ko ci xamee juróom benn yooyu nag comme daf ko ci xamee yàlla subhanahu wa taala dana rëdd laata muy tudd juróom benn yooyu xam nga iyyaka na'budu laa tàmbalee te ñun ci alhamdu lañ nekk tey kon li ma bëgg a wax mooy laata yàlla di la xamal juróom benn yooyu muy dugg ci sa bopp dana am lum la defal dana am introduction bu mu dugal sa bopp boo xam ne boo ko xasee ba comprendre dund ko te mooy nga dund kan mooy yàlla loolu lay bëgg a xamle nga dund lan yàlla ci boppam yan mooy ay jikkoom yan mooy ay melokaanam sañ-sañam fan la toll ak nangam ba xam ko mu door laa dugal nag ci juróom benn yi may wax su ko defee ci la nit ki di door a mën a adapté wu pour xam liñ bëgg a wax lan la ak liñ bëgg ci moom mooy lan waaye mënul tëb rek xam ko mënul tëb rek ñu sànni ko ci bopp bi mu dugg waaye faaw ñu defal ko benn laytaay boo xam ne mooy tax mu comprendre li yàlla bëgg ci moom mbir yooyu li ci jiitu mooy dañ gi nit ki war a dañ ci lépp luy bokkaale borom bi subhanahu wa taala ak jaamu keneen ku dul yàlla loolu ci biir fatiha lay nit ki di dañee ci loolu tàmbalima lettre bi ci lay dañee ci loolu mooy baat bi muy wax yàlla ne ko iyyaka na'budu li muy tekki moo di ne ñun jaam ñi yow képp la ñuy jaamu xam nga loolu c'est-à-dire mënuñoo jaamu leneen wala keneen ku dul yow loolu dafa maanaam dafa jël affaire bi yamale ko ci yàlla kese kooku sëriñ du dugg yonent du dugg malaaka du dugg maanaam cadre bii nga xam ne fii laa teg sama borom kooku kenn du fa yegg loolu dafa war a nit ki daf ko war a jàngee ci fatiha gëmee ko ci fatiha laata sax mu dugg ci beneen nga xam ne fatiha kese buñ ci yemoon lépp dafa war a jekk iyyaka na'budu loolu mooy bu njëkk ba nit ki njëkk a jàngee ñaareelu mbir bi nit ki di jàngee ci fatiha te mooy déeyante bi muy déeyante boromam dana dem ba amee ca ak set wecc ci lépp loo xam ne mooy xalaat yi mën a doylu wëlis yàlla
maanaam nit ki moom dafa war a gëm ne yàlla kay moom moo doylu wëlis mbindeef yi waaye mbindeef yi doylu wuñ wëlis seen borom maanaam mbindeef bi dafa soxlaal yàlla ci minute bu nekk tiers bu nekk yàlla nag soxlaalul kenn dara loolu nit ki ci Faatiha la koy jàngee ba mokkal ko door a dem ci leneen loolu mooy baat bi mu koy wax ne ko wa iyyaaka nasta'iinu maanaam ñun mënuñoo def lenn lu dul ne ci yow lañuy sukkandiku te mënuñoo sukkandiku ci keneen tamit yow kese lañuy sukkandiku loolu faw nit ki loola leer ci bopp bi balaa muy dugg ci leneen iyyaaka nasta'iin mooy la sëñ Abbas doon wax ca wala falam ba ne yàlla moo doylu wëlis keneen te ñépp soxla daw jëm ci moom kenn la moo di yàlla waaw yàlla rek moo am jikko jooju doylu wëlis keneen soxlawul yëfi keneen te ñépp soxla daw jëm ci moom kooku moom kenn la moo di yàlla yaa ngi dégg su ko defee mooy tolloog la yàlla wax ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid ñaara ngoog ñetteel bi nit di jàngee ci biir Faatiha laata mu koy génn mooy xemmeem gi muy xemmeem ci aw ci yoon wi baax te loola mu xam ne loola doyu ci boppam faaw dañ ko ci jaarale foofa ca lay dem ba mokkal ihdina siraatal mustaqim ñaan yàlla mu jaarale ko ci yoon wi jub yoon wi jub nag xam nga yoon wi jub du tëli national bu kii wala ñu ne route nationale bu Dakar wala tëli Thiès wala diggante Mbuur ak nangam yoon wi du tali bu ñuy gis nii di ko kii kon yoon wi maanawi la maanaam loo xam ne kojuk xel la kon loola ku koy ñaan rek yaa ngi ñaan xam-xam ndax xam-xam mooy awale ci yoon wii ñuy ñaan kon nit ki soxla na xam-xam fii yooyu yëpp fii la koy lijjantee nag ñeenteelu mbir bi mooy ne am xemmem téef lool ci roy gaa yu baax ya ñi mos a jaar ci yoon wi yàlla bëgg ñëpp nga fonk leen et puis di aw ci seen jaar-jaar loola mooy ñëw ci iyyaka na'budu mooy ñëw ci siraatal ladina an'amta alayhim yaa ngi dégg juróomeelu mbir bi mooy am xel mu tëju lool ci yàlla naa mucc ci réer gi nga xam ne moom moo dab ñenn ñi te réer googu ñu dafa leer naññ ci ñoom ñu lànk ne ci yoon wu dëng woowa la ñuy jaar ba yàlla far leen a mere nga am kiiwub tiitaange yàlla bu ma fa jaar yàlla bu ma bokk ci ñoom yàlla bu ma bokk ci ñoom di ko ñaan loolu mooy xeyril maxdubi alayhim nooneet ngay amee juróom-benneel bi mooy am xel mu tëju ci yàlla naa mucc ci samay xalaat mucc ci am jaxasoog ay lënt yoo xam ne dafa mel ni dëgg te du dëgg ba ma sànku jaar ci yoon wi yàlla bëggul loolu mooy wala daalin lii nit ki da koy jàng ci déeyonte bi nga xam ne moom la war a déeyonte ak boroomam déeyonte bi muy déeyonte ak boroomam ci Faatiha juróom benn yi yépp daf ko ci xamee juróom benn yooyu nag comme daf ko ci xamee yàlla subhanahu wa taala dana rëdd laata muy tudd juróom benn yooyu xam nga iyyaka na'budu laa tàmbalee te ñun ci alhamdu lañ nekk tey kon li ma bëgg a wax mooy laata yàlla di la xamal juróom benn yooyu muy dugg ci sa bopp dana am lum la defal dana am introduction bu mu dugal sa bopp boo xam ne boo ko xasee ba comprendre dund ko te mooy nga dund kan mooy yàlla loolu lay bëgg a xamle nga dund lan yàlla ci boppam yan mooy ay jikkoom yan mooy ay melokaanam sañ-sañam fan la toll ak nangam ba xam ko mu door laa dugal nag ci juróom benn yi may wax su ko defee ci la nit ki di door a mën a adapté wu pour xam liñ bëgg a wax lan la ak liñ bëgg ci moom mooy lan waaye mënul tëb rek xam ko mënul tëb rek ñu sànni ko ci bopp bi mu dugg waaye faaw ñu defal ko
benn laytaay boo xam ne mooy tax mu comprendre li yàlla bëgg ci moom. li nga xam ne nag Fatiha jàngale ne ko te moom Fatiha moo nekk dugguwaay wala muqaddima comme muqaddimatu benn xutba laytaayal benn waxtaan wala nangam ak nangam wala diibaaja ci benn téere ak yu mel noonu. Fatiha nag dafa nekk lu mel noonu la nekk ci alquran gi yépp kon moo tax ñu tuddee ko Fatiha comme niñ ko jànge woon. Fatiha nag dafa jàngal ñi nga xam ne ñoom ñooy bind ak bindkatu téere yi ak taalifkat yi daf leen a jàngal ñeenti ponk yu am solo ci téere bu ñuy bind naka la ñuy tàmbalee téere bi. li njëkk ci lim jàngale mooy gàttal muqaddima warul nekk lu gudd lu gàtt la war a doon. loolu mooy tax kii liir muqaddima bi dafay comprendre la nekk ci biir te du soreegun te liñ ko jox pour mu liir ko pour comprendre la ci biir du nekk lu rëy du nekk lu gudd. moo tax yi topp ci gannaaw Fatiha yépp dafay nekk ay saar yu gudd a gudd. Baqara, Ali Imran, Suratu Nisa, Maida, An'am, Laaraaf ak yu mel noonu. mën naa wax ne juróom benn saar yu gudd topp na ci gannaaw wala juróom-ñaar waaye moom mi nga xam ne moo leen di ibbi ñoom lu tuuti lay doon juróom-ñaari laaya loo xam ne matul ay satar yu bari matul ay ligne yu bari. tuuti googu mu tuuti nag noonu la muqaddima war a mel lu nekk muqaddima boo xam lu bare bari ngay wax te yow da ngaa bëgg a wone rek li nga fa nga bëgg a jëm déedéet ci lu tuuti ngay wone la nga bëgg a jëm loolu lenn la. Fatiha ko jàngale. ñaareel bi mooy nit ki war naa junj ci muqaddimaam lam bëgg a wax ca biir lam bëgg a wax ci biir yépp war na koo tënk ci biir muqaddima bi. loolu la ñuy tuddee ci balaaxa baraatul istihlaal maanaam rafetinu dugg ci mbir boo ci dugg da nga koy tàmbalimaay bu rafet nga xam ne ku liir loola rek dafay sawar ci liir la ca des. ñetteelu mbir bi mu jàngale nag mooy nit ki war na cee tafannun maanaam li mu xam ci waxin wu rafet yépp na ko jéem a ràbb ci wax ju njëkk ji. loolu mooy may valeuru li ci topp pour mu mën a jàll message bi mën a jàll. ñeenteelu lim jàngale foofu mooy maanaam mbir dañ ko war a tàmbalee ci sant yàlla. ab téere wala xutba wala lu mënti doon yàlla nag ba mu jàngalee munaajaat bu rëy boobu ñu wax sànq te ñu jàngee ca juróom benn mbir ba mu jàngalee loolu ba noppi tëbul tëb jàngal ko nit ñi comme niñ ko waxee woon waaye dafa jiital lu ñuy wax alhamdu nga xam ne moom la kiy déeyonte ak boroomam loolu la war a jiital. loolu nag dafa aju ci li nga xam ne moom la arab yi xamoon tamit nga xam ne laata ngay wax ak kenn faw nga sant ko wala nga tagg ko ba pare door a wax sa aajo. loolu dañ koy gis ci Umayya ibnu Abi Salt bam doon tagg Abdullahi ibnu Judaan daf ne ko azkuru xaajati am qad kafaani xayaauka inna chiimataka alxayaau ida asna alayka almaru yowman kafaahu an taarudihi sanaau. dégg nga xam ne ñoom balaa ñu daan tagg kenn danañ doxale sant ci diggante bi aku tagg wu rafet door a laaj seen aajo war a door a wax lañ bëgg a wax. loolu nag alquran moo ko jàngal jullit ñi mu nekk sunna ci jépp wax ju am solo dees koo war a tàmbalee alhamdulillah. baatu cant yooyu dees ko war a tàmbalee lépp lu am solo. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne kullu amrin zi baalin laa yubda'u fihi bilhamdulillahi aw bilhamdi fa huwa aqta'u
mu ne mbir mu am solo moo xam ne kenn tàmbaleewu ko bismillahi rahmaani rahim kenn tàmbaleewu ko alhamdulillah loolu beneen xadis la bismillahi rahmaani rahim loolu tamit beneen xadis la. am na xadis boo xam ne yonent saa daf ne bépp mbir bu am solo dees ko war a tàmbalee bismillahi rahmaani rahim waaye lii ma wax nag beneen xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp mbir bu am solo dees koo war a tàmbalee ci alhamdulillahi waaw balaa ngaa tàmbalee dara da nga koy tàmbalee alhamdulilah boo ko deful xamal ne mbir moom mbir mu dog la maanaam barke amu ca xadis boobu albayhaqi indi na ko ci sunanam waaye baatu bilhamdulillahi la maanaam dañ koo tam bilhamdulillah boo demee ci Abu Daawud mbir mu ñu tàmbalewul alhamdu rek la wax yokku ci lillahi waaye lu mu ci mën doon ñaari xadis yooyu yëpp ñaari riwaay yooyu xadis yu wér la moo tax xutba bu amul loolu dañ koy tuddee ab tar maanaam xutba gu dog la ak barkeem dafa num tuddati moo tax xutba ga nga xam ne moom la Ziyaad ibnu Abi Sufyaan wala Ziyaad ibnu Abihi moom la xutba woon ca waa Basra ñu koy tuddee al xutbatul batra xutba ju dagg ji xutba ju dagg ji gi nga xam ne dafa mel ne geen nga dafa dagg comme mala goo xam ne geen nga dafa dagg nga xam ne rafetaay bi dafa wàññeeku lu bare bari noonu la barke bi di wàññeekoo li tax ñu tuddee xutbaam googu mu xutba woon ñu tuddee ko alxutbatul batra bu ñu waxee alxutbatul batra nag benn xutba rek lañ ci jublu mooy xutbab Ziyaad bii ndax dafa ñëw rek tàmbalee wax te waxul alhamdulilah santul yàlla deful dara dafa ñëw rek tàmbali dugg ci li mu bëgg a wax directement ñu tuddee xutba jooja alxutbatul batra fuñ la ko waxee rek mooy xutbab Ziyaad ibnu Abihi bi mu defoon ci waa Basra moo tax alhamdulillahi nag moo jiitu ci tàmbali maa wax ji laata mu lay jàngal nan la ñuy déeyantee ak boroom nan la ñuy déeyantee ak yàlla dafa jiital baatu alhamdu kon alhamdu nag warees naa xam mooy lan ñun dañoo tàmm di wax ne alhamdu mbooleem xaaju cant yi lillaahi ñeel na yàlla mais loolu lu tuuti la ci alhamdu alhamdu dëgg-dëgg mooy athanaau ala al jamil hamdu ci wolof ñun dafa am ñaari baati arab yoo xam ne ci wolof benn baat lañ koy tekkee maanaam lii ñuy wax alhamdu ak lu ñuy wax ashukru ci ñun wolof benn mbir la sant la ñuy wax boo ne alhamdu ñu ne cant nga ne ashukru ñu ne cant amul leneen te fekk ne ashukru nag cant la ndax ci nuñ koy jàppee ci wolof moo di ne dafa am ku la defal teraanga teraanga jooju nag nga koy wax lu tolloog loolu ci kàddu ji nga man maanaam luy fay li mu la defal ci teraanga maanaam nit koo xam ne dafa ñëw may la xaalis bu bari nga koy sant ci loolu ak kontaan naa ak nangam ak nangam ak yaa baax ak yaa tedd yaa nangam li nga def rëy na ak loolu cant la shukru la waaye loolu du alhamdu nag du hamdu maanaam te ci làkkinu arab sax ashkuruka la ñuy wax waaye ahmaduka ñun duñ ko làkk di ko jëmale ci suñ moroom lan moo tax loolu kon am na différence bu am ci diggante ñaari baat yooyu maanaam man mën naa wax ci arab ne nga defal ma teraanga man la ashkuruka jazilan wala shukran jazilan wala yu mel noonu moo ne maa ngi lay sant ci li nga ma defal te loolu danañ ko wax yàlla tamit nahmadullah subhanahu wa taala wa nashkuruhu nangam kon hamdu buñ nee nahmaduhu wa nashkuruhu rek mooy wane ne hamd bi ak shukr bi bokkuñ te hamdu kenn du ko wax sa moroomu nit ahmaduka wala nangam ñun li ñu utiliser mooy ashkuruka kon ashkuruka dafa mel ne suñu déggee ci wàllu jëflante la danga maa defal teraanga ma lay sant ci loolu hamdu nag weesu na loolu hamdu lim gën a jege ci sunu làkkum wolof mooy tagg bépp tagg wu rafet yàlla la ñeel ca cant ak yépp ci biir alhamdu googu lay dugg
lépp luy melokaan wu rafet wu mat wu amul wenn sikk ñeel na yàlla subhanahu wa taala lépp luy tagg wu rafet ñeel na yàlla subhanahu wa taala moo xam léegi nag su boobaa danañ def alhamdu des na ko def ci tedd nga ak yàlla ñu sant ko ca loola danañ sant nit wala danañ sant yàlla ci njàmbaarte des na ko def waaye kenn mënut a wax ne ashkuruka ala shajaatika ahmaduka mën nañ ko wax kon sant aw tagg alhamdu aw tagg la gën a jege ka ashukru shukru moom diggante jëf ak jëf la waaye hamdu nag weesu na loolu lépp luy jikko bu rafet bu yàlla ñu taggee ko yàlla subhanahu wa taala loolu hamdu la lépp luy melokaan wu mat ñu ne loolu lillahi ñeel na yàlla moo tax boo demee ci téere yi ñoom alhamdu asanaau lañ koy firee wala almadhu waaw alhamdu foo ko dégg rek dañuy wax asanaau ala aljamil tagg wu ñuy tagg askanale ko yàlla ci lépp luy melokaan wu rafet wu mat loolu day dugg ci alhamdu aw tagg tamit am na ñu jàpp ne sax xamdu ak kii dañoo bokki ay baat maanaam xamdu boo jëlee xaamiim daal la madxu bi nga xam ne mooy firi tagg ci arab xaamiim daal la taqallubaatu sawtiya lañ koy tuddee maanaam dafa mel ne araf yi dañ ko teg rek di ko jaxase buñ ko jaxasee mu jox ñu beneen baat buñ ko jaxasee mu jox ñu beneen baat yooyu ñu jox yépp léegi mën naa am lu leen boole ca kanam noonu la sunu waaja borom al ayn al xalil noonu la tëggee mu'jamam boobu dictionnaire am boobu mu tuddee al ayn mooy premier dictionnaire ci arab bu ñu bind ci arab noonu la ko tëggee day teg ay baat di jël baat yi di ko inversé hamdu mu jël xaagi def ko ci digg bi su boobaa mu def ma ha da ma da ha da ma ha ma da ha mi da mi da noonu la koy kiiwee ba mat juróom benn baat la ciy am wala fukk ak ñaar wala nangam muy dem kon ak hamdu ak madhu daanaka ñoo bokki mbir mën nañ koo firee loolu mën nañ koo firee as sanaa mooy aw tagg te sanaa sax ci arab tagg ci lu rafet moom la ñuy wax as sanaa nga xam ne su dara luy ñaaw sax kenn du ko utiliser ci sanaa madhu tamit kenn du ko utiliser lu dul ci lu rafet lu dul ci jukko yu baax lu dul ci melokaan yi rafet noonu la hamdu demee waaye nag booba bu fekkee ne nag am na ñeneen ñu wax ne as-sanaa day mën nañ koo def mën nañ koo taggee ci loo xam ne baaxul waaye loolu ñi yëngatu ci lugal arabiya dëgg-dëgg dañ ne loolu njuumte la boo inversé affaire bi la lay jox leneen maanaam as-sanaa mooy tagg woo xam ne tagg wu baax kese moom la ñuy tuddee as-sanaa maanaam tagg ci lu baax su fekkee nag dañ laa wax lu bon nag az-zikru bi sharri ak xayr ak yëpp loolu loo xam ne mën naa làmboo lu baax ak lu bon mën nañ laa wax lu bon mën laa ca tudd ci tudd bu bon tudd la ci tudd bu baax dootu tudd sanaa loolu nasaa lay tudd an nasaa mooy ñu tudd la moo xam tudd bu baax la wala tudd bu bon la waaye ci lu bon sax lay ëpp waaye sanaa nag sanaa moom ci lu baax rek sanaa googu tamit moom lañuy firee hamdu hamdu ci boppam tamit dañ ko firee li nga xam ne moom mooy almadhu moom mooy aw tagg moo tax ñu def ne hamdu contraire am ñu firee ko zamm te zamm mooy aw xas ñu ne alhamdu contraire am mooy zamm kon alhamdu mooy madhu
maanaam suñ ne alhamdu cant contraire baat boobu moom mooy aw xas kon lim nekk contraire am te muy alhamdu loola firiwul cant nii rek waaye tagg ngi ci biir tagg la gën a làmboo moo tax Zamakhshari wax na ci téeréem ba tudd alfaiq wax ne alhamdu huwa al madhu wal wasfu bil jamil loolu la tuddee hamdu mooy cant mooy maanaam bu ma nee cant nag mën naa jël shukru waaye cant bii nga xam ne moom la ñuy wax alhamdu mu Zamakhshari nee na te Zamakhshari kuñ dul werante la ci wàllu lugal arabiya mu ne alhamdu mooy cant ci lépp lu rafet alhamdu mooy aw tagg ci bépp melokaan bu rafet bépp melokaan bu rafet tedd nga mbaax wàccee sa bopp ak lépp luy melokaanu yàlla dañ ko ci sant kon mooy dañ ko ci tagg waaye firiwul cant gi nga xam ne rek daa am loo ma defal am na feneen fu mu waxee tamit ci téereem boobu ñu alkashaf di téere tafsir ba muy firi alhamdu wax na ne alhamdu naqiiduhu azam dégg nga de maanaam alhamdu contraire am mooy azam te azam kat mooy aw xas te alhamdu mooy contraire xas woowu loolu ñu tuddee aw xas contraire am mooy alhamdu kon alhamdu mooy aw tagg kon lépp loo xam ne yàlla moo tax sax Zuhair ibnu Abi Sulma nga xam ne kenn du wax Salma Zuhair ibnu Abi Sulma doon na wax ne wa man yaj'al al ma'rufa fi ghayri ahlihi yakun hamduhu zamman képp koo xam ne da ngaa jëlug mbaax di ko def fa mburta nekk xamal ne yakun dana nekk hamduhu cant gañ la waroon a cant dana mujj nekk contraire cant te boobu mooy zamman aw xas lay doon alayhi ci moom wayen dami mu daati réccu nag li mu defoon mbaax googu te defal ko ku ko jarul ku def mbaax ci ku ko jarul wala ñoo xam ne duñ yelloowuñ mbaax wala yelloowuñ teraanga luñ la waroon a tagg danañ la ko xas te baatu tagg ba mu koy utiliser hamdu la wax yakun hamduhu zamman kon gis nañ ne alhamdu moom ci cant la gën a dem que li nga xam ne moom la ñuy wax lan moom la ñuy wax cant gi maanaam ci tagg la gën a dem que li ñuy wax shukru li ñuy wax cant ci xéewal jooma defal kon bu ñuy wax alhamdulilah mooy dañoo bëgg a wéetal yàlla maanaam du ci génn yàlla daf ñoo defal benn affaire ñu ne yàlla ñu ngi lay sant comme ni nga xam ne noonu la ma sëñ Mbàkke di joxe benn xaalis yàlla na ma ko jox léegi su ko defee ma ne ko sëñ Mbàkke maa ngi lay sant ci loolu su boobaa ci arab du ma utiliser ne ko alhamdulaka wala ahmaduka du ma ko def ashkuruka mën naa koo wax ci lim ma defal kon shukru mooy li ñuy def ñun loolu it danañ ko askanale yàlla wala danañ wax ak yàlla ci baat boobu ñun comme jaam ndax yàlla defal nañu ay xéewal waaye mënumaa wax ma jël baatu hamd bi daat koy askanale ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Jóob ndax sëñ Mbàkke hamd googu moo ko weesu hamd googu yàlla kese lañ koy kii mooy lépp luy melokaanu mat te loolu nit amu ko melokaan fu mu gën a matee kooku yàlla rek la ñeel lépp luy jikko bu rafet lépp luy tedd nga lépp luy ak mat lépp luy ak mucc ci ak wàññeeku kooku lillaahi ñeel na yàlla kon su boobaa danañ gis ne alhamdu kon daanaka dafa lëmb cant dafa nekk lu tuuti ci biiram waaye tawxiid la moom alhamdu nga xam ne dafay tegtale ne yàlla ku mat sëkk la koo xam ne daray manqué nekkul ci moom daray manqué nekkul ci moom lépp luy ak yëkkatiku akuk rëy akuk kawe daf koo ñeel moom yàlla waaw léeg-léeg nag ñun arab ñu daal di utiliser baatu alhamdu ci fu ñu waroon a utiliser shukru léeg-léeg loolu mën na am arab léeg-léeg dana weccee baat boo xam ne dëgg baat bi nag firiwul woon lii mi ngi doon firi leneen
dëgg-dëgg baat bi sax mën naa kawe ñu mujj ko wàccee loolu booy jàng ci wàllu ilmu dalaala tatawur dalaal yi mën naa wàcc mën naa yéeg mën nañoo jël loo xam ne lu tuuti la woon lu daan firi lu ñàkk solo mu mujj firi lu rëy rëy loolu ci tatawur lay dugg maanaam développement bi baat bi di développé wu selon siècle yi nga xam ne moom lay romb mënoon naa am ca jamonoy jaahiliya loo xam ne jamonoy yonent bi loo xam ne daf daan firi lu ñàkk solo ci arab mujj ci suñ jamono ji muy firi lu rëy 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 nooneet la nga mën a gis benn mbir boo xam ne da daan firi lu rëy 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 loolu moo doon cosaan bi mu mujj nag ñu koy utiliser ci lu ndaw a ndaw ndax ñun dañuy wax rek ni ñuy firee mooy dañuy wax ne alhamdu xaaji cant yi lillaahi ñeel na yàlla pare nañ ci mooy dañoo jëloon baat bi cosaanam moo ëpp liñ wax waaye ci lii lañ koy utiliser nga xam ne dafa mel ne sax alhamdu mooy ashukru rek te fekk ne daanaka diggante bi soree na lool kon li ñu waxoon ne alhamdu tawxiid lépp mi ngi ci alhamdu loolu mooy li am xëy na nag dañuy gàttal rek ngir njëkkante ak waxtu wi ak bëgg a yegg fañ jëm moo tax waaye mënoon nañu gën a yaatal ci li nga xam ne mooy baat bi ci boppam waaye liñ ci mën a tënk daal mooy alhamdu maanaam mbooleem lu ñuy taggee mbooleem luy jikko bu mat mbooleem luy ak kawe mbooleem luy tedd nga mbooleem luy aw tagg mbooleem xaaji cant yi mbooleem luy ak mat lillaahi ñeel na yàlla waaw loolu lépp daal lenn la sax ci alhamdu alhamdu nag alhamdu gi suñ ko doon li'raab nag dañuy li'raab ne alhamdu moom mubtada lay doon ci wàllum arab marfuun bi damm nga xam ne alhamdu mooy luñ njëkk a tudd ci baat bi loolu la ñuy tuddee mubtada nga xam ne dafay ak damma ak maasuk lonk moom lay jeexale maanaam da nga naan alhamdu doo wax alhamda doo wax alhamdi alhamdu loolu la ñuy wax mubtada li ciy topp nag loolu la ñuy tuddee xabar ci arab ci grammaire arab kon alhamdu mooy nekk mubtada ji lillaahi dafa am allah am ak laam joo xam ne moom la ñu maasu yet ci suuf loolu nag moom la ñu tuddee jaar ak majruur lillaahi googu mooy nekk xabar léegi su ko defee dafay bokk ci xabar yi nga xam ne xam nga ibnu malik daf doon wax ca téeréem ba ca alfiya di wax ne wa axbaru bi darfi naw bi xarfi jar naawina maana kainin aw istaqar maanaam jaar ak majruur du nekk xabar lu dul ne nag dañuy yéene maanaam lillaahi baatu lillaahi du nekk xabar lu dul ne dañuy yéene lu ñuy wax kainun maanaam dafa mel ne dañuy wax alhamdu ñu ne mubtada la kainun mooy xabar ji wala nga ne alhamdu mubtada la istaqarra mooy nekk xabar ji ak yu mel noonu waaye jaar ak majruur foo ko fekk am na luñ xalaat loo xam ne mooy nekk xabar ji xabar jooju nag dañ koy xasaf daa iman li tax ñu bëgg koo indi nag mooy dafa am njariñ lool ci xam maanaa bi ci taxawaayu maanaa bi alhamdulillahi su booba mubtada xabar la léegi ñu ne baatu alhamdu lii nag grammaire xam nuñ koy waxee grammairien ñoom ñoo fi nekk fi mu toll nii tey ñoom ñooy wax ne alhamdu masdar la joo xam ne dafa ñëw remplacer fi'lam remplacer benn verbe su boobaa verbe boobu mu remplacer nag kooku kenn du ko indi loola sax mooy def cosaanu alhamdu du woon alhamdu alhamda la waroon doon
moom moo fi nekkoon ca cosaan dañ koo soppi def alhamdu loolu la ñuy wax maf'ul mutlaq joo xam ne dafa remplacer dafa ñëw badalan an fi'lihi min fi'lihi su boobaa li fi nekkoon mooy nahmadu hamdan lillahi nahmadu hamdan lillahi su ko defee ñu xasaf nahmadu ji mu des hamdan lillahi kese mu des hamdan lillahi kese loolu Sibawayhi indi na ko ci téereem boobu ñuy wax alkitab indi na fa wax jooju dafa am baat yoo xam ne foo ko gisee fi'l la remplacé ab verbe la remplacé am na lu fi nekkoon luñ xasaf lu ci mel ne saqiyan warayan foo ko gisee baat yooyu moom kese ñëwul dañ ko fee indi rek waaye boo foo ko waxee rek xamal ne am na lum remplacé am na baat yum remplacé Sibawayhi ne naka noonu hamdan wa shukran suñ ko waxee ahmadu la jiitu ahmadu hamdan wala ashkuruka shukran ak yu mel noonu loolu nag danañ jékki-jékki léeg-léeg hamdan lillahi lañ waxoon ne moo fi des waaye ñu dindi hamdan googu nga xam ne dañ koo nakkiraal ñu def ci alif ak laam su boobaa la fay nekk mooy alhamda mooy cosaan gi alhamda lillahi kon alhamda lillahi nahmadu moom moo jiitu alhamda nahmadu ñi ngi cant alhamda lépp luy cant wala cant yi ñuy cant ñun ñu ngi koy cant lillahi ñeel yàlla ñu ne nag alhamda googu nag comme moom moo yor alif ak laam gi te lu yor alif ak laam yaa gën a jekk yaay maarifa te boo nekkee maarifa yaay gën a jekk ci ñu def la mubtada ñu ne nañ ko def mubtada te buñ ko defee mubtada nag faaw ñu def ko maas ak lonk ñu wax alhamdu kon waaye cosaanam lan la woon alhamda loolu moom la maanaam ñiy yëngatu ci wàllu grammaire arabe loolu la ñu wax léegi loolu nag dafa am maanaa ju muy joxe maanaa ju rëy rëy moom la Sibawayhi di wax foofu di wax ne li fi nekkoon mooy alhamda ñu daat koy mujj nag masdar jooju ñu def ko mubtada suñ ko defee mubtada nag faaw ñu damma ko wax alhamdu lillahi noonu la ñuy waxee alwaylu laka wala alwaylu lahu al ajabu li fi nekkoon mooy ajaban laka wala waylan waylun laka noonu waaye bañ ci defee alif ak laam nag alwayla la waroon doon ñu damma ko ngir mu nekk mubtada ñu wax ne alwaylu cosaan ji lan la woon cosaan ji fatxa la woon ci jeexintal gi nga xam ne dafa remplacé ak fi'l joo xam ne dañ koy xasaf daiman Sibawayhi loolu la wax mooy li ñu wax léegi naka noonu Zamakhshari ci Kashaf tamit loolu la wax ñoom ñaar la ñuy ëpp lu ñuy sukkandiku sa parce que ñoom ñoo ëpp lu ñuy wax ci wàllu grammaire arabe ak lu jëm ci balaaga ak yooyu Zamakhshari wax ne alhamdu cosaan ga nasab la woon alhamda moo fa nekkoon ñu làq fi'l joo xam ne du ànd ak masdar mi di ñëw mukk waaw comme li ñuy wax shukran kufran ajaban yooyu fataa yi li tax ñu def ko shukran dafa remplacer lan maf'ul mutlaq ja lu ju remplacer fi'l ji muy remplacer nag ñoom ñaar ñooy yam aw tëggin maanaam ashkuruka shukran wala ajabu ajaban wala ahmadu hamdan hamdan jooju nag ñu daat koy wëlbati daat def alhamda comme niñ ko waxee woon daat koy jële ci nasab jam nekkoon nag maanaam alhamda ñu jële ko ci da jooju def ko du alhamdu Zamakhshari ne li tax ñu def loolu mooy ne buñ ko defee loolu ci la maanaay liñ bëgg a wax sax ci niñ ko bëggee moo tax te làkkinu arab du ñu jógee ci li war a nekk cosaan dem ci leneen lu dul ne dañoo bëgg dara alhamda ji mu waroon a doon
suñ ko ca bàyyi woon am na luñ bëgg a wax loo xam ne day manqué faw mu nekk damma faw mu nekk rafa nekk alhamdulillahi nekk gi mu nekk alhamdu dafa am yu baree bari yuñ ci jariñoo alhamdu suñ ko waxee mooy cant gi dafa nekk cant gu sax tey wéy te musu fi jóg te du fi jóg ba faw di ñeel yàlla loolu mooy buñ ko dammaa rek la ko mën a nekk nag su boobaa day nekk jumla ismiya alhamdu lillahi mubtada xabar nekk jumla ismiya waaye buñ ne alhamda lillahi nag du nekk jumla ismiya te bu nekkul jumla ismiya maanaam jumla ismiya mooy jumla boo xam ne phrase boo xam ne ci arab dafa tàmbalee aw tur jumla fi'liya mooy phrase boo xam ne dafa tàmbalee verbe phrase bu tàmbalee verbe nag phrase bu tàmbalee verbe continuité bi mu war a am du ko am li am continuité mooy jumla boo xam ne dafa tàmbalee ci non dafa tàmbalee ci tur buñ ne intalaqa zeydun mooy zeydun dem na zeydun muntaliqun moo ko gën a yaatu moo ko gën a sax moo ko gën a wéy buñ ne alhamdulillahi loolu jumla fi'liya la loolu saxul xamd gi ñeel na yàlla rek mais mën naa am bis boo xam ne dootu ko ñeel loolu fataaja moo koy firi su fekkee ne dañ ne alhamdulillahi nag mooy cant la goo xam ne du fi mos a jóg dafay sax ba dàkk faw loolu benn la joo xam ne rafaa gi wala damma jiñ ci def alhamdu moom moo tegtale loolu ci arab naka noonu alhamdu damma jooju dafa tegtale ne alji alul jins la maanaam lépp loo xam ne dafa soqi ko ci cant rek ci màggal ciw tagg lépp lu aju ci loolu ci wàllu mat ci wàllu tedd nga ñeel na yàlla te loolu damma jiñ ko damma moo tax mu làmb loolu lépp umum googu am ci généraliser lépp lu jëm ci wàllu cant wàllu màggal wàllu tagg ñeel na yàlla beneen bi nga xam ne danañ ko jariñoo ci loolu moom mooy yittewoo gi ñu yittewoo baat bi ci boppam njëkk koo teg ci ibtidaa gi njëkk koo teg mu nekk mubtada mu nekk tàmbalimaa wax ji waaye buñ ne woon alhamda du tàmbalimaa wax ji de alhamda moom am na fi'lu ju ko jiitu joo xam ne waxuñu ko dañ koo effacé waaye fi'lu jooju mi ngi fi moom xel yépp daj nañ ko te lépp lu xel daj ñu taqdir ko considéré ko bàyyi ko xel mook lu ñu wax ñoo yam kon su boobaa jumla ji du nekk jumla ismiya te bu nekkul jumla ismiya sax gi mu war a am du sax jumla fi'liya moo gën a néew daraja fuuf jumla ismiya moo gën a sax te jumla ismiya kat mooy alhamdulillahi te alhamdulillahi sax suñ ko waxee dafay tekki ne cant gi ñuy askanale yàlla li ñuy askanale yàlla loolu du nit moo koy askanale yàlla nit day ñëw wax ko rek moo tax sufiyanke yi dañuy wax ne affaire bi du caagee ne li nu xaat yi wax ne fi'l la ju ñuy taqdir ak yooyu liñ fay taqdir mooy xuulu yàlla mooy wax ne wax leen ne yéen jaam yi wax leen alhamdulillahi nga xam ne alhamdu jooju ñuy wax sax même avant ñu koy wax alhamdu ji moom lillahi ñeel na yàlla buñ ko waxee ñeel na yàlla buñ ko waxul ñeel na yàlla te loolu avant yàlla di leen amal loolu ñeeloon na yàlla te bu ñuy faatu day des di ñeel yàlla bu ñuy dugg aljana ak safara day des di ñeel yàlla te ca ësal ilal ëbët cant gi dafa ñeel yàlla nga xam ne ajuwul ci mbindeef te boo ne alhamda nag dafa aju ci kiy wax boo ne alhamda mooy ahmadu man maa ngi sant alhamda cant ga lillahi mu ñeel yàlla nga xam ne man cant gi ma jublu kese moom moo ñeel yàlla de man miy wax même su fekkoon ne dama ne nahmadu alhamda lillahi ma taqdir ne ñun ñi ngi sant yàlla ak di ko tagg lépp luy tagg
maanaam lépp luy tagg mooy ñun li ñu jublu ci tagg rek ñun ñuy wax ñooñ ñëpp nag su fekkee ne dañ ne alhamdulillahi moo di ne dañoo effacé adduna bi yépp nga xam ne kii wax moom avant muy wax ak après muy wax ak wax ji du moom moo ko formé yàlla moom moo saxalal ne cant daf koo ñeel te lépp luy xaaju cant la dugal ci biir te cant googu dafa làmbu te sax dàkk ba faw te musu fee jóg te du fi jóg cant googu loolu baatu alhamdu moom moo ko wone ci damma jiñ ci def rek alhamdu loolu moom moo tax ñu wax ne rafa ci boppam sax moo ëpp doole beneen xaraka bu mënti doon maska yi dañoo ëppanti doole maska ak lonk moo ëpp doole foofu yeneen maska yi moo tax alhamdu jumla ismiya tamit moo ëpp doole jumla fi'liya te jumla ismiya mooy alhamdulillahi moo gën a sax moo gën a yàgg moo tax Ibrahim ba ndawam yi ñëwee gaa yi biñ ñëwee daal ne ko mooy li alxuraan di nettali qaalu salaaman qaala salaamun xam nga ñaari baat la ke ñee dañ ne salaaman moom Ibrahim mu ne salaamun waalu nuyoo la dañ doon nuyoo malaaka yi ñoom ñoo ne ko salaaman moom Ibrahim mun leen salaamun ñi jàng arab te gëstu ci wàllu yu mel noonu xam nañ ne salaamun moo gën a foor gën a tedd gën a kawe salaaman bi ñuy wax lan moo tax mooy salaamun jumla ismiya la maanaam salaamun mubtada la ak xabar jañu xasaf waaye boo ne salaaman nag mi ngi mel ne nga ne xamdan wala alhamda maanaam da nga considéré benn fi'l joo xam ne moom la ñu nëbb te waxuñu ko su boobaa jumla ji day nekk jumla fi'liya su boobaa dafa mel ne dañoo wax ne usallimu alayka salaaman loolu nag dafay néew daraja salaamun moo ko ëpp doole moo tax ñuy wax ne Ibrahim de xayyaahum bi taxiyatin ahsana min taxiyatihim yàlla dafa waxoon ne wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi ahsana minha suñ leen nuyoo na ngeen fay nuyoo bu gën a tedd liñ leen wax maanaam bu nit ñëwoon ne la asalaamaaleykum nee ko asalaam wa aleykum salaam wa rahmatu yokk ci ñu ne Ibrahim nag baat bii mu wax donte mook baat bee ñoom ñaar ñëpp ñaari baat la rek waaye salaamun moo gën a bari gën a gudd gën a yàgg gën a sax salaaman jee ñee wax donte ci déggin ñaari baat ngay dégg waaye bokkuñu de salaamun moo gën a mat fuuf moo gën a mat kon da leen a nuyu ci nuyoo bu gën a tedd biñ ko nuyu ñoom naka noonu alhamdu dafa gën a yàgg gën a sax gën a matale gën a daj te ajuwul ci nit ki koy wax moom la alaaji Malik doon wax ci xutbaam ba alhamdulillahi alladi ibtadaa bi hamdi nafsihi qabla an yaxmadahu xaamid maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo njëkk sant boppam ci azal laataa kenn di ko sant te xamdu googu kat mooy alhamdulillahi gi alhamdulillahi gi nag ba yàlla sante boppam ci azal laata kenn di am bi nit ñi amee itam loolu la leen yënkeewal ne leen nañ ko wax moo tax sofiyankay di wax ne xuulu wax leen alhamdu te wax ji ngeen koy wax kat avant ngeen koy wax tamit dafa fekkoon cant yeeg tagg yeeg màggal yi yëpp daati ñeel yàlla de waaw kon alhamdulillahi moo gën a mat fuuf alhamdulillahi donte alhamdulillahi am na njàngin woo xam ne ñëw na ci nga xam ne dañuy wax alhamda waaye njàngin woowu nag du njàngin woo xam ne bokk na ci njàngin yi ñu bàyyi xel maanaam yi nga xam ne mutawaatira la su ko defee nag laamu taarif jooju al ji li tax mu indi ko mooy dafay dugal lépp loo xam ne dafa bokk ci cant rek istigraq la jins la yépp lay jël am na mutasawi boo demee ci ibnu ajiba day wax ne dana nekk tamit al ahdiya mooy al joo xam ne dafa am ak cant gum lay fàttali
te mooy ba yàlla defoon ci azal mooy cant googu rek moom la yankee walaat pour nga waxaat ko kon cant leen yàlla cant ga alhamdu mooy cant googa alif ak laam gi loolu lay jariñ am ñu wax ne alif ak laam gi dafay dugal lépp loo xam ne ci cant la bokk lépp loo xam ne dafa xeetoog cant rek dafay dugg ci loolu su ko defee daanaka alhamdu ji xaw naa gudd te liñ ci waroon wax jeexul su ko defee dañuy yemale foofu bind bi teg foofu sunu baaraam ba ëllëg ak jàmm ñu ñëw ci baat yi ci topp mooy lillahi rabbil alamin xëy na lillahi ga dana doy pour suba wala bokk fu ñu waxtu wi yemale rek ñu yem fa insha allahu taala wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh